أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. keroog bésu alxames boobu mujj ca weeru gàmmu ci la Sëriñ Tuubaa jóge Ndar jëm Ndakaaru bi muy agsi Ndakaaru jant baa ngi bëgg a so fekk boobu sëriñ bi daa woor ñu dalal ko ci genn kër mu doon waajal dog ak julli timis bi muy waaj rek fa la ko ndaw fekk ne ko ñëwal wuyu dañ laa soxla. Sëriñ Tuubaa it dal di jóg ànd ak moom kooka yóbbu ko ci benn néeg bu doy waar boo xam ne melokaan wa rek yàlla nañ ci yàlla musal ndax lëndëm ak tàng boole ca xet gu bon. waaye nag li néeg bi di metti metti taxul Sëriñ Tuubaa saalit benn yoon mbaa mu dellu ginnaaw ca lam doon woote. dafa dal di xam ne rek lii ko dalkat balaa la bu bàyyi ko ci sunu borom te menn pexe amu ci mudul dellu ci yàlla ak muñ ak gërëm dogal bi ak sant yàlla rek ndax nattu bi mënoon naa gën a metti te li ko sunu borom fegal moo gën a màgg mu dellu ci yàlla dal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mu ne nag Sëriñ Tuubaa nee na biñ ma dugalee ci néeg boobu foofee laa fanaan dundalee guddi ga ci jàng ñaari saar yi di suuratul baqara ak suuratu ali imran. sëriñ bi nee na naka ma def lii rek ci la ma yàlla fegalee sawaraw àdduna ak sawaraw alaxira ak gàcceg àdduna ak gàcceg alaxira ba ma noppee ci ñaari saar yooyu it dama caa toftal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laay liggéeyal. Sëriñ Tuubaa nee na naka ma def yooyu ba noppi rek dal di yëg ak féex lool ci sama xol sama xel dal di gën a dal ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj sax néeg bi ma nekkoon neex ci man lool ngir jaamu yàlla googee ma fa nekkee woon. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne ci sababu waa ji dugaloon Sëriñ Tuubaa ci néeg ba ak jëmmi néeg biñ ko dugaloon moo tax Sëriñ Tuubaa di wax bayit yi naan nafaa li gayrillaahu fi ndakaaru kulla azan lii jarrahul makkaaru. sëriñ bi mu ne keroog ba ma demee Ndakaaru ci la ma yàlla dàqal bépp lor bu ma noon yi doon fexeel. nee na it iza zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni al maaxi. nee na su ma fàttalikoo panaanum Ndakaaru ma fàttaliku néeg ba ñu ma dugaloon ak ka ma fa dugaloon duma bëgg lu dul jël samay ngànnaay jihaad ak ñoom waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo may tere. salaatun taqini suu xiina asiru ala man bihi qad jaana minhu mundiran salaatun taqini suu xaysu asiru